أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy Le Grand Secret Wolof ñu ngi leen waxati asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ndokkeel ak a jaajëfal mboolem mbokk yi ni bàyyi xel ak fu mën a ne moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew. tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret bu ama am solo. secret bi day ñaar mbokk yi day secret nopp di secret not di secret bu doy waar nag lool sax. képp koo xam ne da nga ko bëgg a jëfandikoo ñu ngi lay wax ñaar bul ko def mukk koo xam ne jaaduwut nga def ko muy benn bul ko def ku dut sa soxna te boo koy def na fekk ngeen am jafe-jafe. bul ko def mukk ku dut sa xarit bu dee da ngeen am jafe-jafe lu bari. waaye képp koo xam ne da nga kaa bëgg a essayer ci nit ngir sa bakkan kese li ma ne conseil mooy bàyyi ko ndax conséquences yi si nekk dafa xaw a bari muy yii dafay waral ak tëje maanaam tëje pour nga am dara dafay jafe. bu ñaareel bi dafay waral bopp buy metti bu tëw wér. bu ñetteel bi dafay gàtt fan. nopp képp koo xam ne da nga koy def ko sa soxna ndax dagan na waaye sa soxna ngeen am jafe-jafe nga bëgg jafe-jafe yi jeex baax na. bu dee koo xam ne ñaar ñuy bëggante la tam procès de mariage te am jafe-jafe nga def ko baax na. bu dee ñaari xarit yuy ànd am ñu leen di jaxase nga def ko baax na waaye bu dul yii ma ne digal nga bàyyi ko. boo ko bëggee liggéey da ngay bindu baatu wala dooliin nga bind ko comme nii nga ko gisee ñu binde ko nii. boo ko bindee ci biir wala dooliin nga dugal ci biir ximaar ndax wala dooliin boo ko xadatee ak baatu ximaar ñooy tolloo nga dugal ci biir baatu ximaar. boo neppee lii xëy na dinañ dikk ci téere bi dañ koy jëfandikoo yooyu waaye daal li ñu ëppal solo dañ koy wax mooy ñi ngi lay wax yow mi nga xam ne yaa ngi seetaan vidéo bi te bëgg kaa def bàyyil xel sa bopp bu baax a baax ndax nim bare ay njariñ noonu la bare ay lor te bu ñu sañoon lépp loo xam ne luñ fiy joxe la luy jariñ lay doon waaye tax boo koy def ko ci aajo bu baax. yow mi nga xam ne da ngay seetaan te bëgg def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar mën nga ñu contacter ci benn ci ñetti numéro yi muy 77 684 28 28 wala 77 668 28 28 wala 77 wala plus 238 16 29 ñetti numéro yëpp ay numéro yi WhatsApp lañ ñaari numéro Sénégal yi ak numéro Gambie bi. boo bindee baatu wala daalin nga bind ko comme nii ñu ko waxee nii dugal baatu ximaar ci biir ximaar nga yaatal miim gi ba mu yaatu. jërtul ñaari ña nga xam ne ñoom nga bëgg a boole nga def ko ci biir miim gi. jël xadadu nafs muy xadad bu ama am solo nga dugal ko ci biir miim gi. boo paree nga jël téere bii nga wut béjjënu bëy bu dee ki nga xam ne day def lu nopp gi jigéen la day wut béjjënu bëy bu góor. bu dee góor mooy def lu nopp gi dafay wut béjjënu bëy bu jigéen.
mu jël téere bi def ko ci béjjën bi suul ko ca kër ga boo paree am na looy wérdu li ngay wérdu képp koo xam ne ittiwoo nga ko mën nga ñu contacter incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.